ba léegi ñu ngi Makkatal Mukarrama ñu ngi Makka jumaa jaa ngi fële xaw na sori tuuti waaye fii la ñu suul mooy suñu yaay sama yaay sa yaay suñu yaay ñun ñëpp moom mooy soxna yentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sayda Maymuna bintul Xaaris fii lañ ko suul allahu akbar xoolal moo nekk fii nii lañ ko suul radiyallahu anha wa ardaha yal nañu yàlla boole ñoom ñëpp biir aljanna mbokk yi xool leen nitu aljanna yi ndeysaan laa ilaha illa allah soxna yentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii day wane ni kenn saxu fi yow muy man muy ñun ñëpp dee moo ñuy xaar te nag dee xamuloo kañ la xamuloo fan la xamuloo naka la kon góorgóorlu nga ñëw def sa aj nga ñëw def umra ñëw jaamu yàlla moytu bokkaale moytu bidaa topp alquran ak sunnatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii rek ay dëgg yowmal qiyaama kenn du fa mënal kenn dara ku nekk sa jëf yàlla yërëm la dugal la aljanna moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa jël doomam Fatima ne ko yow sama doom Fatima bëgg naa la lool Fatima dafa bokk ci man da ko doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko salini min maali ma shi loo bëgg ci àdduna laaj ma ko su ma ko mënee defaral la mu ne ko waaye yawmal qiyaama laa ugni anki min allahi shay'a mënaluma la fa dara ndax lan mooy li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ku nekk am na lu la doy aljannaa ngi nii safaraa ngi nii te kenn xamul foo jëm kon nañu tuub dellu ci yàlla mu ngi nii dañ ko médité yàlla na yàlla yërëm ñi gaañu ñëpp dugal leen aljanna allahumma amin ya rab